Maam Cheikh Anta moomu fu mu feeñee jamono fu mu jaar doog a ñëw nag ci wax lenn ci ay jikkoom ni ngeen ko xamee ñu tuddee ko Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti muy doomi sëñ Maam Mor Anta Sali ak Soxna Anta Njaay feeñee ci askan woo xam ne siiw nañ ci mbaax siiw nañ ci tedd siiw nañ ci istiqaama siiw ci lépp loo xam ne rek lu ñuy tàggee ab jullit la jël la naa ay waajuram waaye ñi ay magam ak ñi mbokkal rek ñoom ñëpp ay nit ñu baax lañ sëñ Mor Jaara di mag ci moom siiwoon ne guddi gu ne daane naafila téeméer rakka borom daal moo tax di mag ci moom doon koo xam ne delluwaay bu mag la tey ci njub ci jullit bu mat sëkk liñ ko doon doyee ci kilifa bu mat sëkk kilifa sëñ Tuubaa dama ko jël la mbaax ci moom la dëppee ci moom na yam mooy ki ñu gën a mën a joxe misaal ci lislaam gépp bu yéen bi saa dara jàllee amul ku ci jiitu sëriñ bi ci wàllu mbaax ku génnee ci diggante boobu moom